BM Production vous présente. waa Issa mbaa añ nga ba suur. Soxna wax. mu nekk nii moom añ naa ko suur. ba añ bi neex na rek. bañ a neex. neex na. gis ngaa lekk ceeb bu mel nii de. waaw caw. te xam la ngay dundee. gërë caw. biir kay. gërë caw. gërë caw. kese. waaw noonu la nag. ak kafe. wala ko tàmbaana ak tàngaay bi. tàng. tàng na moom. kese soof. feeñ na si yow de. fi mu nekk nii yaa ngi mel ni étranger ci kër gi. gis nga fi ñu tere noonu man dafa nekk brevoir boo xam ne dañ koy defar te buñ ko defaree maanaam intérêt population bi yëpp la du intérêt kenn te fi ngeen nekk dinañ xool fan lañu mën a aménager pour yéen ñëpp ku nekk mën a am foo suturloo. waaye nag heure boo fi ñëwee defalu am na foo nar a jëm foo jëm. jànk nag génn ci yooyu. xam naa am na foo jëm. xam nga ni dama laa seet si nag. kon baax na. ma seet si la nga defal ma nii ba mu baax. nga ne wa joo nga moom def ko moom instant bi génn mooy tey xale góor yi la ngal la. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ñoo ngi fi. teen si jàng. waaw ba ngeen moo jot yow. Fatou 10 heures moo jot. yow boo dumaa ñeme yàlla même Fatou 10 heures moo jot. yow midi mooy nga ne Fatou 10 heures moo jot. ah sama yaay de moom la ñu ko. duul mu naa ma sama yaay moom ma yónni woon maa yaa may tax a saaga te bëgguma saaga. yow lan moo tax doo bari ay fen. te yoon nga waxtaan ak man. si lan la. ndaxte kat tey jii xam nga macha allah léegi nga mu neex mu doy tey bañ na ba yaa ngi may tooñ nga ne ma dépense bi xam naa doy na man maay génn di gis dëkk bi di leb lu mu fi togg bis bu yàlla sax dama koy takkale Issa xajatuma ci koñ bi ci gàttal ndaxte fu nekk dem naa fa pour leb ndax lan pour kër gi pour bañ rek nit ñi xamal ñu pour bañit pour bëgg tamit loo xam ne tey jii mooy defar kër démb rek moo su mujj am na ku fi ñëw amee ko xaalis ñu jàppante ci ba ay police moo ci nar a am loolu ndax kan moo ma ko yóbbee mooy sang bi daw naa guddi daw bëccëg jàppalewu ma ci dara kër gi lu fi dee maa ko rey waxtaan nag moom nag ci néeg dégguma waxtaan nag moom nag fu ne dégguma xëy na nag yow mi ñëw amaana nga mën si dara parce que sonn naa Issa nii. yow jàppale ma ci rek ngir yàlla parce que temps yëpp mooy loolu noonu. temps yëpp maa ngi doon wax damay jël gaal gi sax. non bu laal gaal gi bu laal gaal gi parce que moo fi sës. non bu laal mooy loolu. dëgg bi dina changé mais comme nga wax nga rek. waaw dinaa toogal incha allah mais maa ngi doon wax damay jël gaal. kontaan naa ci yow. xool naa ba xool nag li nga wax dëgg la quoi nangu naa muy aw ma woon jom nangu ma woon liggéey xool naa ba xool mais ku ma bëgg nga moo tax nga may conseillé mais léegi yaa tax may sonn nii wut naa sama liggéey instant yii maa ngi fortaat nànk-nànk ba pare yow xam naa instant yi commencé nga am ay moyens yu baax kon ça veut dire que yaa ngi concentré wu ci école bi léegi nag xanaa li nga bëggoon defal naa la ko muy ma liggéey commencé naa liggéey. xam nga lan laa lay xamal man li ma la waxoon démb ak barki démb si laa nekk instant bi damaa fukki si sama jàng bii ndax yow su ma la toppee xam naa man du ma réussir. yow jigéen bu am yërmande su la neexoon tey lii yëpp du la si xeer da ngay génn si biti duñu weer. du ma ñeneen def famille bi moo loolu amuñu njëriñ. du ma def loolu. yaa ngi dégg. kon tey suturoon nga ko ba fii nii yoo xamal ne yow sa naka tëdd na la waa koñ bi kenn du la ngawte ngawte ci kattanu Yàlla.
Mariama. waaw waa doom ndey. ñu ngi si jàmm. na ngeen def. maa yéene si jàmm. ça va namu naa leen. ngeen leen gisee gën ñëw naa fan yi. dëgg la kay. bilaay barke démb laa jóge si voyage bi. wax nga dëgg. bilaay namu naa leen. sax semaine passée ñu ne ma ñëwagoo. waaw dëgg la dama demoon voyage nag. ça va alhamdulilah. yanj na de. ça va gis nga boutique sëñ Babacar Si nii rek. waaw moom lu bees lu rafet. gis nga mi ngi nii de waaw. bu baax yi moom fii nga ko mën a amee. dëgg la sama doomu nday ji nag sama xarit la. waaw dafa am xew. d'accord waaw dañ ko woon ndayele. dëgg la ma ne ko woon nag léegi nañ dem ci sama xarit bu Mariama. kooku moom comme moom day jóge voyage dina indi arrivage bu bees tàq. moo taxoon ma andi ko fi nga wan ko affaire yi. ok ma chérie ça va comme ni la ko waxee ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw. dëgg fii de boutique Babacar Si la. ah gis nga waaw lépp a ngi fii. bi ki kër sëñ Babacar Si loo bëgg rek mi ngi fii moo tax sama doom day téye sama loxo indi ma ci yow. mais félicitations si mariage. waa gis nga man de lañ ndayalee xew bu rëy nag ñun ñëpp suñu xew la nga defaale sa participation. loolu daal nga jàppale ci. jàpp ci combat bi génneel ma yu baax yi rafet ci. incha allah damaa war a bu max sama monde. wàcce bopp ba mu ni zéro. noonu la. macha allah ñu baax rek lay kii kay ci seen bi dafa rafet. indi waaleel bule bii nga teg ñaari yooyu. ok bule bii. waaw ak rose bi ak saumon bi. ak saumon bi. rafet na. ma chérie yii moom boo ko sansee. macha allah. mais yii kay dafa rafet. dafa rafet. ah te macha allah yow da ngaa jongo ba. moom boo solee yi moom macha allah. macha allah andil bi rose bi. ak bule bële ci kaw. bule boobu waaw. kii doom nday nar nga faa toj. ii doom nday fee de ndayel. damaa bëgg ndayel. lii moom sama tool la maa ngi def loo xam ne. waaw ngi noonu. boo tollee rek Sénégal xam na ni tool la macha allah. xoolal bi. loolu bi rafet na de. gis nga bii nu mu rafetee. daal nu mu rafetee. macha allah bii moom day ànd ak teint bi sax. wallaay waaw. loolu bi tamit macha allah. gis nga ko. rafet na macha allah. tubaabe na lii kay tamit. doom nday xam nga def. ma ci jéem a xotti ñetti sol. waaye doom day defal ñeent nag. ñeent ñeent rek. ñeent nga gis. maa duma daaneel doom borom xew kenn. moom man damaa bëgg mu wàcce fa bu fa loolu laa jógee. bëgg nag parce ñu que di man ko coow naa la yow mu doom bàyyi day. fa terrasse. man daal léegi xam nga ni ñuy def kon naa wax li nga def. ndax kuy dooloo mën kuy saaga. jeex na tax. ñeent yooyu nga wax. ñeent yooyu laa jël suwaawal ma ci kaat yi bii moom. maa ko suwaawal sama bopp. jëlal bi bii man ma tànn maa naa ko la suwaawal dégg nga. rose bi doom da yow bu may doom jox. de bii nag dafa xew. non bii moom rafet dafa xew. bii gis nga ko nag jëri gis nga macha jàpp na ma. allah jàpp na la. rafet na. non du ma la tànnal lu ñaaw en tant que boutique ba sëñ Babacar Si. dara lu ñaaw du fi jóge. xoolal bile bi. bilo baa ngi woon. waaw bu la de rafet na moom. doom day loo gis. rafet na moom lu mu la wax rek baax na rek. non da nga koy bàyyi sama loxo ma tànnal la rek. waaw kon doo bàyyi am naa nga ko sa naan loxo. kari. macha allah. bàyyi naa ko sa loxo kon. waaw léegi doom de muy noonu. léegi chéri. léegi da nga koy calculer rek. xool ñaata la muy kii mu fay. lépp 500000. kii doom nday 500000 dafa ndaw. non dafa ndaw kii day yebbi. waaw damaa war a yebbi la mu. dóor moo mën ci saaga rek. waaw damaa war a kontaan naa maa war a yebbi ba mu baax. wax ni. ba doodu 1 million daf parce may que day defanteeg ay noonam la. ay ci am valeur laa bëgg. ay ci classe. client yi nag ñoo am. day yebbi. kenn du kenn loolu 1 million. xoolal ma lii kon. damaa bëgg fu mu taxaw bàyyi fa terrasse. waaw trop sax. lii bii rafet na. mais man lii laa bëgg si jéeg de. gis nga. xoolal zone bi. xoolal zone bi yow. ah zone bi rafet na léegi indi ba fii comme day yebbi la. ma indi ko ba nga xam ne dama koy raxee xam nga yii nii waa yooyu. naa mën a jox ay maama kii bàjjana ma kii ñëpp du yëpp dëgg. kay waaw. yow moom damaa bëgg rek nga waaye boro bi xanaa doo jaay tisi góor papaam daa war a sol de. baax na ay nijaayam ak maama ngi góor. ma ne ko ci góor am na. man daal moom Mariama sama xarit bi damaa bëgg mu sàjj ba fu mu jaar bàyyi fa terrasse. man daal bëgg même naa bii rafet na xoolal Mariama moo bi sax rafet na tamit. ah xoolal lii xoolal. ma ne ko lii la la nii. ah man kontaan naa nag. bula bii rafet na de Bula bi xoolal Mariama bula bii tamit rafet na de xoolal bii. doom de xaaral ma ñëw. ah. ah doom de gisoo yi. loo wasili. waaw. macha allah ba pare poton la dafa neex si yaram. neex na ci yaram. waaw léegi doom day loo gis. moom daal lu mu gën a bëri. ñu gën a xeet. waaw parce que gis nga kii. daf maa bëgg.
te duma ko dugal ci lu bon moo tax ma bëgg mu sàcc defar ba mu baax defaral daal ñun daal bàyyi nañ lépp sa loxo ndax yow arrivage bu bees bi génn na defal ñu ba mu baax 1 million yi daal moom na tegu waaw na tegu bu mu tegu yam ko ci 1 million yamal ci 1 million macha allah jongo ma bu mel ni yow looy ragal doom day nag yow ba dama ragal nag tagi xaalis ñëw doom day yow bàyyi ma war a yow soo ko joxee sa goro ak sedd bi xam nga ne maire yi moom macha allah sedd bi dana kii lool xoolal lii loo wax si lii yow ci couvre-lit bi moom na moom macha allah léegi day bokk ci calcul bi waaw day bokk ci calcul bi rafet na torop bi moom boole ko ci calcul bi moom waaw d'accord léegi dañuy ñëw ci calcul bi nag macha allah yére ngeen jëf moom riis na rafet na macha allah dañuy ñëw ci calcul bi waaw lépp daal bu ma ko calculer 1 million 200 000 la. 1 million 200. waaw 1 million 200 baax na. yow yaa yow wóor de kay def nga ci féewal man lii laa bëgg si jéeg moom kay. def na ci féewal lii ñeme na macha allah. baax na de léegi ma ñëw defal leen benn sachet yoo xamante ne léegi da nga koy def si kii. léegi Mariama waaw comme yére góor yi. léegi dañ ko fiy bàyyi demee après booy jaag koñ ba nga indaalee ñu ko. waaw comme couleur yi nga wax nee nañ ñoom. d'accord dinaa la ci tegal lenn nag boo leen amul tailleur tamit am naa tailleur boo xam ne macha allah. déedéet kay pare de foofu lay déedéet kay. ñun dañoo pare de am bu baax bu ci Babacar Si. lépp moo tax nag ma indi ko fi. wallaahi lépp a ngi fi. macha allah macha allah. ay la xëy na ma ba sëriñ Gueye sa jéeg papa ya rafet juddoo ma ni oma dongo juddu waalem dalla la yare Mariama yàlla la la bëggee Mariama namoon naa la Korodo Samba Linguère ñaa Korodo ay waay juddu bu rëy ndey ak baay la seeda boro Korodo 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 ay waay juddu bu rëy ndey ak baay la fayda ay mbay namoon naa la ay ba la raw ndama ngi ci gàcce ngi ci ko maala raw yow mën a boo gis moom da ngay bàyyi ba ni la ko waajee ngi nii waay yow mi nga ma nekk États-Unis am ñu noonu di neex rek leen loxo yi dañ nangu de ay nam leen rek teg naa ko xam moom daa gaaw a jooy nag déet maa ngi nii nag maa ngi nii rek ça va li nga def nag noonu déedéet daaw ma ngay ñëw maa jël aéroport ànd sama waa ji mu sax wax nga dégg xam nga boobu nag moom ren jii ma ñëw digg Mariama pour man keneen daa ñëw digg Mariama sopp da baax que Mariama sopp da baax pour yéen xamoo leen ko xamuñu ko ndax da baax moo bokk ak Serigne Babacar Thiam Babacar rek dara man ma def nii ma tegal la ci man mën a boo gis du moom da ngay bàyyi ba ni la yow la wolof na misiri ji isa jeeg patek la sobaale lii ku ko mën a ku koy jëm mënta doon benn te ku mu ñëpp na fàtte da xaar ñu la xam waay mu leen yéen dégg nga nii toogaa yaa ngi nag ça va yee yeneen si jàmm alhamdulilah dégg ñëw nga rek dëgg la ñu ni na la seet dëgg la dëgg wallaay lazim dama leen waroon a woo nii sax mais client yi taxoon bi ma ñëw xam nga bi ma ñëwee gisuma leen wala woowu ma leen lu ma ne si jàmm moo tax ñëw noonu billaay yéen da ngeen bokk si sama moo tax ñëw noonu macha allah naka foofu tee clair bi rafet na de déedéet ay waay lay fanaan yaa ngi am jàmm ay waay lu nam di jëriñ ay waay nii ne billaay wéetaloon nga mais ba tey n'est pas marié non ba tey waay baa ma dugg bu leen dugg ni ba xelang ba boobu maa ngi doon wax Moussa Ndao léegi bientôt ana sa waajaga bi am nga ni ngi si muy noonu kooku pusul paase mooy moom Ndiaye ma ne ko mooy loolu pusul paase oui ma attaqué bu miin nga ñu loxo ci poos lépp jaar ñu dem namoon la rek ñu ne nag fi jaar am nu nu def ak yow rek boobu xam naa non bu leen wax dara waaw waaye yow moom fa nii nan Dakar bii nag xoolal yow moom lii wax naa ko Moussa nee naa ko comme que da baax moom gis na ni may solo daaw ba ren lii la am Alaaji Ndiass joxoon naa ko sama xamee ba léegi benn toni mu sàcc ko Assane ma jox ko sama tisi mu sàcc ko Ibrahima daa mi nem ba baaxut yow nag jógee États-Unis yii jox ma ci arrivage bu bees fi mu toll nii nag ci si jigéen ñi laa nekk mais suba incha allah damay commencé génne robu taay man sax baax déedéet kay non taay ma pour jigéen la moom
vraiment moom la yow daal maa lay jël si arrivage yu bees yoo xam ne bees. soo ko waxee ko def tak da koy def. Sénégal boo ko solee. boo waxul loola sëñ Babacar Sy dootoo ko gisati. day ñëw Mariama sopp da baax day ñëw. soo ko waxee wuy ma. vas-y. ah déedéet kay. vas-y. ah yow tamit sama waa ji na fexeel nag nga changé. waaye du ko laal waaye ba ma toog jooy nag. jooy moom mën naa ñàkk. Aïcha macha allah jërëjëf. jërëjëf. guddal fan Mariama. guddal fan. guddal fan. Moussa naa la Moussa noq de. waay. bi doo yam. Grand ci loolu. nice boy. maa ngi si jàmm ba. cool ne alhamdulilah. ça va. wax ma lool. daa wax yow depuis sànq mais sa portable bi rek boy. booy nekk ci yite rek man presque man lépp man ci téléphone bi laa. te yow doo toog ñu yow añ si suuf. yow da ngay wër rek. yaa dégg di wër rek ni ñu añ gisuñu la lan la. lu xew. ah booy saa yi man te laay xëy nekk góor di toog ci kër gi mooy dem nekk dama nekkoon samay business rek. yan business nga war a nekk. waay nekk yan sama business yan business nga nekk yow. booy nekk ci yëngatu rek. Boy, yow sa yow saa yi grand man wax ma loolu. waaw yow booy yow fi nga demoon. dégg nga li nga de man nga yow booy yow sa grand frère yow ni leen la éduqué suñ papa ni la ñuy éduqué. xam nga loolu ay terme la quoi grand ma. booy am bay ma nga ne ma ay terme la wala ay lii la ba leen mooy loolu. ay jégalu am nga ay boo terme la nekk rek nit mooy loolu. ngay wax ay business ay li ay booy booy man sa grand frère laa jox ma cër bu ma yellool yaa may dégg. maa ngi dégg grand am problème mais waxuma loolu mais yow fi nga demoon yow xanaa yow foofu daan yow booy ñuul nga de noo mel nii ah. booy kaay ma wax la benn affaire nga xam gis nga góor day dëgër yaa ngi dégg góor xooluñu ko si ñuulaay ak lii nii góor xam la lañ xam si moom lii duñ ko lekk dër kenn du ko lekk xam la lañ koy def da ngay dem daani sa doole ñëw defar sa jabar nag expliqué na ma lépp. kan wax na ma lépp. kan awa soxna awa ku baax la xale bu baaxaa ngi nii xale bu am yërmande ngi nii te am yërmande si moom nag loolu moo tax mu sutural la booba tey te lu ma wax nag kaay ma wax la xëyoo gontoo goroo yaatoo ba yow lan moo la dal. c'est xam nga lan la quoi yow nag parfois nag da ngay génn gaam quoi da ngay yow mënoo dem nekk ci àll ba toog fa benn temps wu yàgg ñëw bëgg ñëw li yéen di kër gi génn xam nga am na loo xamante ne lu mënul ne quoi te yow war naa ñëw di am leen lu mu lay wax te man laajuma sama avis mu wax dara. dama lay laaj benn affaire. ah fii la ñëw keroog fii nii ñu indil ko fi artourement boo xamante ba ci nit koo xamante ne ko waroon yóbbu police man maa ngi nii dëgg la xëyuma gontuma liggéeyuma mais du ma leb kenn lan lay du nekk di dugg ci ay leb xaalis gu bu ñu amul ñu toog bu ñu amee ñu def dugg foofu ba nit indi ko fi kii man bu ñu fa jàppoon police man léegi dama lay yaay toogee di laaj nga awa tey su demee lébi kan moo ko lan moo ko waral yow yaa ko waral bëggul nga xii bëggul nga mar bëggul dara lu la metti am bëggeel bu mu la bëgg booy am na 11 jours waxoon naa la fii balaa may dem Tamba dama laa waxoon ni soxna heure bi dafa teel loo ma tontu damay takk mais ki di xaaj jox la man pour man leneen nga koy doyee nga ñëw takk soxna indi ko fii te sa soxna soo ko takkee indi ko sa kër gi yaa koy jox mu naan yaa koy lépp lu war si moom yaa koy def si moom te yow defoo si dara c'est le contraire aw mooy def si yow ñàkk jom nga def yow booy barke Seydina Mohamed. booy yow booy duul à la fin booy bu ma lii xam la laa la yëgal gis nga si kër gi maa ngi fi yow dañuy ànd Tamba liggéey soit yow nga dem uti liggéey li ma la wax c'est très simple jeex na tàkk suba man ak yow Tamba wala yow nga dem liggéey. waaw yow si yow mënoon ngaa taxaw ma wax li ma lay wax liggéey pour lan laay dox di la may liggéey bu ma sonal waaye nga ma waxu liggéey yow toogal foofu di nekk sa temps bopp rek aw ma wàcc suuf dina xam la ma yebee moom waaye ba ngay wax nekk sama kii mooy mu koy nekk ni keneen